kuy digle càngaay dafa war a fekk nga set ba noppi soo ko digle. leader bi ci boppam war a joxe exemple su ma nekkee président de la république du ma dëkk Dakar foofu ngeen mu ngi ci am palais boo xam ne mat na bi ñett ma nga yàqu parce que fii la gouverneur yi nekkoon di ñu toroxal suñu maam yi. université bu mel ni Harvard amul Sénégal amul West Africa ñëw foofu jàngal leen li ñu war a def pour développer réew mi fi ngeen doon noté sama maam yi tey dama fay préparer xale yi war a tabax réew mi ma dem dëkk yi popp ngeen ci tool yi képp ku ma soxla ñëw foofu. muy Thione NIANG fi ngeen installé woon seeni ndaw yéen tubaab bi tey ay ndaw ñi nga fa toog yoo xam ne dañuy jàng xam-xam yi ngeen di jàng ba raw leen ñooy sët yi nga xam ne tey seeni maam yi ngeen daan toroxal su ngeen ñëwee tey jàkkaarloog ñoom ñu toroxal leen ñoom ku bëgg réewam bu waxee nga xam ko bu jëfee nga xam ko. patriotisme kuy jiite dangaa soxla ñoo xam ni dañuy jàkkaarloog yow di la wax dëgg di la wax li fi nekk te moom ni Ousmane Sonko def la def Ousmane Sonko bala muy nekk di yëkkati kàddoom di wax dafa jëf ñu gis ba noppi mu soog a wax. Sénégal bëri na ay doomam yoo xamante ne nii tey bu ñu leen jiitaloon ñu développer suñu réew te lépp lu ñu soxla pour développer suñu réew am nañu ko.